ne ni njàngum xasida dina ci xajaat ci juróomi minute insha allahu rabbi sama gars yi ngeen defaru rek ci juróomi minute yoo xam ni da ngeen koy jug rek bégalaat ñu ko muy xasida njàngum tàggoo mu dul tàggoo bu dul tàggoo bi tabarakallahu ñu waaj ko rek su ko defee ma ñëw ci sëriñ bi mu def kàddu tàggoom bu dul tàggoo rek nuy bég bu baax ci ànd bi ndeysaan kon nu ngi leen di déglu sëriñ bi ci njàng mi waaw tabarakallah waaw الجود والكرم لما سهل علينا رسول ndeysaan الجود والكرم لما سهل علينا في البوابة
عند المقدم مثل